أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokku yi ni bàyyi xel kon mën na nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof. ñu ngi leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla lu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi bàyyi xel seen jotaay bu am solo bii ñu leen di indil. mbokk yi tey nag ñu fas yéene leen a indil benn tur muy tur woo xam ne tur wu am solo la waaye nag muy talsam boo xam ne biñ defee suñu gëstu ñi ëpp ci li nga xamante ni moo leer ci suñu bopp mooy talsam bi mi nga génn ci turu yàlla wi ni wax latif. te talsam bi mooy lan mooy shaxsasun xashxashun shaqasun sata jaqarusin mi nga génne ci latif di tur woo xam ne tur wu am solo la di tur woo xam ne tamit tur wu gaaw lool la ci wàllu am muy nit koo xam ne da ngay wut ngir bëgg a am tur wu ci gaaw la. tey ñu fas yéene leen a ñëw fas yéene see indi ab leeral donte dëgg baatin ba moom xëy na dee si mën a dugg dëgg-dëgg ndax mbóot yu bari yi nga xam ne moom la làmbool te fii di béréb boo xam ne béréb bu public la ki xam mi ngi fi ki xamut mi ngi fi. bu fekkoon ne béréb la boo xam ne ñi xam rek ñoo fi ne bu boobaa dina neex a waxtaane. bu fekkee ne béréb la tamit boo xam ne ñi xamul rek ñoo fi ne bu boobaa dina neex a waxtaane. waaye ginnaaw béréb la boo xam ne ñëpp a fi dajee da ngay junj rek képp koo xam ne dëgg mbir mi nga xam ne moom la nit ñi intéressé na la boo ñu contacté ci numéro yi rek incha allah rabbi dees na la ci gën a baaxee ay njëriñ yu am solo. waaye tur la boo xam ne mu jar ba saxiix la maanaam tur wér a wér la ci wàllu am xëy na dinañ ci gën a xóot ci vidéo bi incha allah rabbi. waaye bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal rek dañuy defati ab fàttali comme niñ koy faral di defe ci lenn ci sunuy vidéo di wax ne yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga sem vidéo bi te partage ko mu gën a yaatu. ndax mboolem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ji la gën a di wax tamit ne mboolem mbokk yi nga xam ne dañu bëgg def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew te bëgg ku leen ko defal boobaa mën nañu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28
incha allahu rabbi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bala bëgg ku la defal listixaar boobaa mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi lii di listixaar à distance dañ koy def. bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi jamono bii ñuy wax ak yéen garab yi disponible képp koo xam ne yittewoo nga ko moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo garab yi te garab yi nekk garab yu ama am solo di garab yoo xam ne ba ca njëkk mooy dafay yokk kattan ba ca topp mooy dafay yokk maniyu góor dafay dundal walax njaan bi tax góor di am doom garab gi da koy dundal muy garab yoo xam ne lépp tamit garab yi naturel la képp koo xam ne yittewoo nga ko dëgg rek man nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi mbokk yi bëgg bokk ci groupe whatsapp bi tamit groupe bi disponible na képp ku ci yittewoo rek boo ñu contacter incha allah rabbi dinañ la wax sart yi nga xam ne moom la ñu bokk ci groupe bi. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil tey baaxe leen lu néew ci ay njariñam képp koo xam ne yittewoo nga dëgg njariñ yi nag bu boobaa nag ñu contacter incha allah rabbi am na njariñ yoo xam ne secret bi lamboo na ko te mënee su ko leeral publiquement incha allah. mbokk yi tur yi boo ko gisee muy saxsasun xas-xasun saxasun sata jaxaroosin muy tur woo xam ne li ëpp ci suñu gëstu bi ñu ko defee mi ngi génne ci latif tur wi tur woo xam ne ci li ëpp ci li muy dox mooy ci wàllu am-am tur la woo xam ne képp koo xam ne bëgg nga lii di sa wàllu wërsëg yokk bu baax soo ko mënee na nga jéem a fexe ba bind lu ko saafara boo ko bind saafara nag boo ko mënee bind nii mooy ni gën da ngay njëkk bind benn alam nasrah boo bindee alam nasrah laka sadraka bind yaa latifu 129 wa wadaxna anka wisraka yaa latifu 129 allazi anqadha zahraka yaa latifu 129 wa rafaxna laka sikraka yaa latifu 129 fa inna maa al usri yusran yaa latifu 129 inna maa al usri yusran yaa latifu 129 fa iza faraxta fansab yaa latifu 129 wa ila rabbika farxab yaa latifu 129 ci gàttal sooratu sarax yi ngay bind muy alam nasara aaye boo bind nga bind yaa latifu 129 boo noppee tur wi muy saxsasun xas-xasun saxasun sata jaxaroosin nga bind ko moom it 129 mbokk yi lii day boo ko bindee saafara ba pare boo fexee ba am ndoxu tuuti ci ndoxu sam-sam ndoxu taw ndoxu géej ndoxu rabina juróomi ndox yooyu nga fexe ba am ko wut tuuti lem nga def ci di ko sangoo mbokk yi ubbikaay gu gën a yéeme gi te gën kaa gaaw du ma ne amul de waaye lu néew a néew la muy ubbikaay gu doy waat sax xam naa kon secret bi lii lan leen ci baaxe ci lu néew rek daneen di stop képp koo xam ne teew nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah rabbi ñu wax la sart yi nga xam ne moom lañ koy joxe waaye secret bu am solo la di wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ñoo ngi lay ñaan nga abonné yow mi bëgg ku la defal seet wala la saxaar tamit mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi des na la defal li saxaar gu leer naññe kon mbokk yi xam naa fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci lenn ci njëriñ yi nga xam ne ñu ngi leen koy indi ci seen bi di la wax ne bul fàtte abonné nag te partage vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu